ñu jugi ñun te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm yonen liggéeyal Sëriñ Tuuba liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm yonen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. الحمد لله الذي يصلي على النبي منتهى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه وكن لي الظهر وكن معي وكن لي سائقا فهم رامي بكن واجعل بجاهي حياتي سافية laka bihi ma oyuru daafiya barke borom Tuuba barke Cheikh Mouhamadul Amin barke Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi siyaare mbokki taalibe bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen di ñaan suñu borom dindi mbas mi ci réew mi bëgg dindee ba pare mu wàcce ndaataange loolu daraje si Ahmadu Bamba daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon suñu waxtaanu tey day jëm ci nit bu fekkee moo xam góor la moo xam jigéen la dafa am soxna wala bu dee jigéen dafa am boroom kër ñu sëy lu yàgg amuñu doom ñu fas yéene na jox secret boo xam te ni mu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuubaa boo demee ci téere Sëriñ Alaaji Mbàkke danga ko ca fekk ñu baaxe leen ko nga xam te ni képp ku koy jëfandikoo rek incha allah rabbi taala suñ borom subhanahu wa taala mën na laa may bant incha allah te di sàkku it képp koo koy jox mu la koy bindal nga doon ku ragal yàlla te doon ku sell nga bañ koo jox koo xam te ni doy na kéemaan boo koy jox daal ku la koy bindal nag ki la koy bindal doon koo xam te ni ku sell la ndax loolu dana ci am solo loolu ndax ku bëri bàkkaar moom ñaaree lu mu def du barkeel. kon ñu fas yéeneen ko baax te leen wax ngeen abonné ci chaîne bi ba mboolem yeneen secret yi ak yeneen njàngale yi nga xam te ni fas yéeneen ko indi te di tuqale ko ci fu wér baax leen ko ngir jëmi suñu borom ak borom Tuuba ngir liggéeyal ko borom Tuuba ngir ab diinu an nasiha ngir diina kat laayante biir la. kon li ma leen di jox mooy suratul fajri muy wal fajri boo ko bindee nga daat koy jàmbu ba mu set nga dindi kayit gi yow borom kër gi nga naan ci soxna si naan si bu ngeen boolowee rek suñu borom subhanahu wa taala balaa yàgg dara mën na leen a may tuut tànk incha allah rabbi taala. kon ñu baaxee leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuuba ndax Sëriñ Tuuba moom léppam lu baax lépp da ko yombalal jaam ñi moo tax luñ ci xam le ne rek dañ ko tasaare ngir jëmi sëriñ bi ngir liggéeyal ko ci ngir jaamu ci yàlla it incha allah kon ngeen di wéy di abonné suñu chaîne di santaat mboolem ñi nga xam te ni jot nañoo abonné ñëpp ñu leen di sant bu baax a baax ngir lépp luñ mën a dugal rek ngir jaamoo ko suñu borom ñëpp mën see jot. wakun liya dëhra wakun maay wakun lii saayixan faxamaraam bikun wajaxal bi jaay xayaat yi saafiya laka bihi ma ajuru daafiya barke borom Tuuba.